mu mel ni nak tabarakallah suratul bayyina maana li ñu tuddé preuve sunu borom ci alquran ñenti preuve ci lay sikke gam preuve bu jëk bi moy li ñoo tuddé bayanul hal moy preuve énonciative moy loy sét ci nit ba mu xey wan la lu mu le won ni li nga doon sét li la motax ci walu shaytané pour mu bir nit ni shaytané nonu nit la preuve bi preuve bu énonciative la innahu lakum aduwwun mubin koku bayanul hal ñaarelu bi ci dess benen preuve bi moy bayanul ikhtibar moy luñu la jox te fekk dañ ko teunk ta am ko xamni mom la yalla may mu xam teunk bi bu lu ko tinkilul do ko jariño kon koko lañu jox bayanul ikhtibar li tubayyin lin nas ma nuzila ilayhim yonent yi ko mom ak ñi len don li yalla wacce baluko nit ñe mëna jariño mbété ñom yonent yi ñu tinkil ko nit ñi motax preuve explicative la balé énonciative la mais bi explicative la parce que dañ koy firi ñu sok ko jariño ñettelu preuve bi moy bayanul fi'la mom lañu tuddé preuve manifeste wala bok man nañu ko changer def ko preuve démonstrative moy li nga né to loko tuddu fek jëfëndiko kenn du ko mëna nangu ci sa jëfëndiko rek moy tax ñu man ko nangu motax batu ayatim bayyinat ay preuve démonstrative lay doon maana li yalla teunk ci alquran fek yonent bi tinki lu ko julit ba julit jufandi koko du xam bax di jalo ma alquran motax bayanul fi'l la te moy preuve démonstrative ñentel bi nak moy bayanul hujja moy preuve manifeste biñu len waxon legi ta moy lu xew am lu ñew leral ko leralin gu nga xamne ken dootu ca tek bat nga bu mujju bobu moy suratul bayyina preuve manifeste la